alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah. mbokk jullit yi, ñu xam ne ñoo ngi ci ay waxtu yoo xam ne waxtu yu ama am solo la ci ab jullit, te mooy waxtu wi nga xam ne ci la ñu bari di waaj war a joxe ji ponk bu am solo boobu ci lislaam, te mooy jublu néegu borom bi subhanahu wa taala muy alkahbatul musarrafa, muy kaaba googee nga xam ne borom bi moo digle muy farata ci képp ku di jullit su la ko yàlla man loo nga dem fa def li ñuy wax aj màkka. alquran saxal na ko, wax na suñu boroom moo waral ci nit ñi ñu aji néegam ba ci képp ku ko man ci anam ya nga xam ne moom daf koy mën a yépp nga matale ko. bu boobaa dafay doon farata ci yow nga dem defi ko. mu ne képp koo xam ne weddi nga lii suñ boroom wax nag, na nga xam ne du wàññi dara yàlla, ndax suñu boroom moom aji woomal la ci gépp fànn walif mbindeefam yépp. baatub xaj li muy tekki ci sariya mooy jublu néegu borom bi subhanahu wa taala, ànd ak jëf ju sell ak yéene ju sell. borom bi nee na na ngeen matal xaj ak xumra, kon lu wér la ci ak waram. alquran andi na ko, sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi na ko, mboolam borom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne aj ponk la ci ponki islaam yi. borom bi wax ne képp koo xam ne weddi nga ko, suñu borom moom mooy doylu la walif mbindeefam yi. ibnu abbas nee na képp ku weddi xaj, nee na kooka ab yéefar la. nee na benn boroom xam-xam wax na ne képp koo xam ne war na ci yow xaji Makka te defoo ko ba faatu, na nga la wóor na ci ak kéefar ci nga faatu. Omar ibnul Xattaab wax na ne képp koo xam ne war ngaa dem aji te ajiwoo, nee na ba faatu, na nga xam ne faatu nga ci yahudiya wala ak nasraniya, te mooy weddi borom bi rek subhanahu wa taala. ibnu Omar nee na jële nañ ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne ponk yi nga xam ne moo téye lislaam juróomi ponk la. nee na ba ca jiitu mooy seede ne yàlla rekk mooy yàlla, waaye nga seede ne moo yónni ndawam li di yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci mboolam jaamam ñi, waaye ngay taxawal julli juróom, waaye soo ko mënee itam ngay génne asaka. waaye ba ko juróomeel nag mooy nga aji néegu borom bi subhanahu wa taala, aj màkka. ba ko juróomeel mooy war weeru koor. nee na lii kat xaddis bu wér la boo xam ne ñëpp dëppoo nañ ci. abi hurayrata nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am bis mu di ñu xutba ca kaw minbar ba, mu ne yéen nit ñi, suñ boroom farataal na ci yéen xaj. nee na bi ma waxee loolu, benn waay jóg na ko, ndax bépp at la ci la war ci ñun. yonente bi alayhi wa sallam na cell tontuwul. waaja laaj ba ñetti yoon, yonente bi tontuwul. gannaaw ba nag sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ne su ma ne woon waaw, suñ boroom da koy waral ci yéen at mu ne, te bu boobaa itam nag du ngeen ko man. ca la waxee ne na ngeen moytandiku bari ab laaj, ndax la alagoon nit ñu njëkk ña kët mooy bari laaj. kon nag ak wuuteeg seeni yonent, mu ne kon lépp lu ma leen digalati fa ma ca yam leen fa, waaye lu ma leen tereeti it fa ma ca yam leen fa. kon nag ñu xam ne laaj bu bari njaboot daf koy moytu ci kilifaam, ndax mën na koo andil beneen coono boo xam ne
bu laajutoon xëy na te yam fam yamoon rek coono mën naa bañ a am. kon nag yonente bi alayhi salaatu wasalaam su ne woon waaw mu war ci mboolem jullit ñi at mu ne te duñ ko moom moo tax mu ne kenn tontuwul. kon nag aj moom benn yoon la war ci dundug nit ki bu ko xasee def leneen lu mu defati mën naa tudd naafila mën naa tudd jaamu yàlla waaye doona tudd nag farata ji daal mooy benn yoon boobu. benn waay laaj na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam na ko ana bañ jëf mooy bi gën, ana jëf yi bu ci gën. yonente bi na ko mooy gëm yàlla ak yonenteem. mu dellu laajaat ko mu ne ko al jihaadu fi sabilillah te mooy jihaad ci yoonu yàlla. mu ne ko waaye loolu lépp la ca topp nag mooy aj gu ñu nangu. loolu addis bu wér la dëppoo nañ ci. sallallahu alayhi wa sallama nee na képp koo xam ne aj nga te teg ko ci ak sellal waaye genn caay-caay rëxu ko wala bëgg àdduna wala sax ngistal. nga xam ngeen ne aj màkka moom ngistal daf caa yomb lool waaye loola lépp su ca dàqoo jëmmi yàlla ja képp tax. yonente bi alayhi salaatu salaam nee na ba nga jógee màkka ba agsi waat sa kër mel nga ne kuy soog a juddu tey ci ñàkk ay bàkkaar. liir bii soog a juddu nga xam ne dara taxaku ko ki nga xam ne dem na aji ba ñëw te aj kat mu teg ko ci sellal te yàlla rekk a tax loola rekk la ciy jële. mu wax ne xumra ak moroom ja nit ki saa bu xumraa ba muy demaat di defi xumra diggante boobu suñ boroom daf koy jéggal ay bàkkaaram. waaye nit ki itam aj gu ñu nangu amul lenn luy ak payam lu dul aljana rek mooy pay ga. kon nag mboolam ñu waaj pour jéem a siyaara ji dem defi seen ponk boobu ci néegub yàlla boobu nga xam ne mooy bi njëkk a taxawal ci kaw suuf. suñu demee nañu moytandiku ngistal, moytandiku nekk fa caaxaan ak bépp jikko boo xam ne lislaam da koo tere. ñu di ko moytandiku jéem a defar seen xol defar seeni jikko ndax amaana ñu am aj gi nga xam ne mooy aj gu ñu nangu te suñu ko amee dara du nekk pay ga lu dul aljana rek. yàlla na leen ko suñu borom defal ñoom ñiy dem ñépp. suñu borom Xaisatu nee na dama laaj yonente bi alayhi wa salaatu wa salaam bis na ko dama gis na jihaad de moo gën ci mbir yi ndax kon duma fab jihaad rek def ko muy sama mbir. waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam na ko ngën di jihaad mooy aj gu nangu. loolu Buxaari yu soloo na ko hadiis boobu. kon nag ñu xam ne aj gu nangu daal lu ama am solo ci jullit la. muy ponk boo xam ne itam ni ma ko waxe képp koo xam ne man nga ko te defoo ko la muy tekki mooy dangaa wet dina ponk la ci lislaam. te bu boobaa nag seetu la atti ak jullit ndax mboolam ponki lislaam yi bu ci nit bàyyi rek la muy tekki mooy daf koo weddi. te ku weddi ci ponk yooyu benn boroom xam-xam yi la ñuy attewoo ci yow mooy nekkatoo ab jullit. weddi nga li yàlla indi ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. kon nag nañu xam ne aj màkk ponk la bu ama am solo. képp koo xam ne man nga ko te defoo ko mbugal mu màgg man lay xaar ca kanamu borom bi subhaanahu wa taala. képp ku ko mënta amoo benn ngant mboolam ngant yi nga xam ne mënees na koo gàntal nit ci mu am ko pour aji nga xool ne yooyu yépp yow dara amoo ko ca te man maa ngi fi loo ko defee ngi fi nga lànk bañ koo def ngir leneen na la wóor ne mbugal mu metti man lay xaar ëllëg ca kanamu borom bi subhaanahu wa taala walxiyaasu billah. kon nag ñoo ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala boolam ñuy dem nañu jiital defar seeni jikko defar seen xol moytandiku lépp luy taq-taq ak i tilim ci ñu raxas ko ba mu set wecc sooga dem nag jàkkaarloo néeg borom bi subhaanahu wa taala bu mag boobu mën a joxe farata jooju. yàlla na suñu borom tabaaraka wa taala teg leen ci yoonu jàmm ñu dem ci jàmm dikk ci jàmm
te lépp lu ñu fa ñaan mu doon njariñul àdduna bi yépp waaye kenn bañ ca ëppale suñ réew mii nag di Sénégal suñ borom def fi jàmm ak naataange def fi nawet bu barkeel te ànd ak jàmm ak salaam ñoo ngi koy sàkk ci mboolam ñi war a aji buñ demee ñu ñaan ko fa bu baax a baax dal na suñ borom tabaraka wa taala defal ñu dégg ak topp te teg suñ tànk ci sunna si yonante bi alayhi salaatu wa salaam ba bañ koy fekki allahumma la tatax lana sanban illa xafar wala hamman illa faraj wala daynan ila xadayt wala haajatan min hawaaiji dunya wal axirati ila xadaytaha ya arhamar rahimin rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi alaxirati xasanatan wa qina xasaaba annar wa sallallahu ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi al axyaar wa sallama tasliman kasira yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iri al muslimin